salaamaaleykum mbokk yi maa ngi tudd Amina Diagne directrice de Minapro entreprise bu joxe ay formation di def accompagnement ci lépp lu jëm ci mbirum entrepreneuriat tey li ñuy waxtaanee mooy business plan da ngeen di dégg tout le temps ñu naan business plan ñu naan plan d'affaires lan mooy document boobu même boo mënulee bind même boo jàngulee am na loo xamante ne lii nekk ci business plan képp koo xamante ne am na entreprise il faut que mu xalaat si booy dem ñu la koy bindal sax am na solo nga dem ñu bindal la ko waaye yow il faut nga xam lan mooy nekk ci këyit boobu business plan mooy lan ci partie business plan liñ lay njëkk a laaj mooy nga wax yow yaay kan pour lan nga nekk kii nga xamante ne yow yaa war a mën a def projet bi nga bëgg a def mun nga ci ne man bi ma nekkee xale ba léegi ci suñu famille def naa 10 ans mécanicien wala def naa 10 ans plombier wala demoon naa diw formé ma pour ma mun a am formation bi pour mun a def façon liggéey bi lépp li nga xamante ne yow tax na ba yow yaa war a mën a def liggéey boobu am na loo xamante ne ëppale nga ko ci ñu bëri ba nga xamante ne yow boo tàmbalee entreprise boobu dinañ la ci mun ràññee loolu lañ lay njëkk a laaj yow yaay kan. deuxième partie bi liñ lay laaj mooy kan mooy say client yow entreprise bi nga bëgg sosal kan mooy kii nga xamante ne boo defee sa produit wala boo dewee ne yow lii mooy sa entreprise ñooñu dinañ soxla lii nga xamante ne moom nga leen di jaay ñooñu noonu ñaata at lañ am fan lañ nekk ñaata la leen liggéey boobu jaral defoon nañ beneen vidéo dinañ def exemple bi boo xamante ne di nga ci mun a delloo parce que foofu lañ doon waxtaanee ne entrepreneur bu nekk il faut mu xam kan mooy clientam donc lépp li nga xamante ne xalaat nga ko ci say client lan mooy tax ñuy soxla say produit loolu da nga koy andiwaat dugal ko ci document boobu boo paree ci loolu ñu ñëw ci marketing lan mooy marketing mooy dañu bëgg a xam yow boo sosee sa entreprise nit ñi nan la ñuy xamee ne yaa ngi fi nan ngay def ba nit ñi xam ne yow sos nga entreprise ndax da ngay dem ci rajo bi wax ko ndax dangay dem ci ay daara ñi la xam yëpp xam ne yow entreprise boobu sos ko ndax dangay def publicité ci Facebook bi parce que mën na nekk marketing bi mooy daal yow nan la ñuy def nan ngay def ba siiwal sa liggéey bi nga xamante ne moom ngay def pour nit ñi nga xamante ne war nañ mun a jëfandikoo sa produit dégg ko xam ko te xam fan lañ lay fekk loolu mooy marketing bi. beneen bi mooy yow sax yow yan produit ngay jaay yan service nga nar a jaay bu dee da nga nekk mécanicien mun na am da ngay defar oto waaye mun na am tamit da ngay jaay pièces détachées mun na am tamit dafa am yeneen yoo xamante ne yaa ngi koy def ci liggéey boobu donc dafa am solo nga mën a lim man bu ma sosee sama entreprise dinaa ci def lii ak lii ak lii loolu mooy beneen partie bi ngay wane say produit ak say service léegi boo paree ci partie boobu dañ lay laaj yow fan nga mënee mécaniciens yi bëri nañu yow fan nga mënee lan moo nar a nekk sa spécialité di nga gis ay mécaniciens yu bëri waaye dañ lay naan kii moom froid ak climatisation amul kenn ku ko dàq donc su boobaa ñu mun a xam ne yow foofu nga mënee loolu mooy sa spécialité wala mën na nekk nga ne man boo ma andilee sa oto bala ma la koy delloo damay def nettoyage complet mu bokk ci service bi mu nekk loolu loo xamante ne tamit loolu foofu nga mënee wala mën na nekk tamit man fii ma nekk amul kenn koo xamante ne dafay def mécanicien ndaxte amuñu matériel bi te man am naa matériel bi fan nga mënee. beneen pàcc bi mooy boo paree loolu ñu war a mën a xool yow boo jaayee say produit ñaata ngay am boo amee xaalis boobu ñaata ngay fay say employé sa courant sa ndox ak yooyu yëpp ba ñu mun a xam ñaata moo nar a nekk sa bénéfice bala ngay jël sa xaalis di ko investir il faut nga xam yow boo dugalee 100 000 ñaata mooy ñëwaat sa poche léegi boo defaree loolu yëpp ba nga xam ko bu baax a baax di nga mën a dem ci nit ki ne ko boo ma lebalee ndàngam dinaa ci jënd lii ak lii ak lii loolu su ma ko jëndee
dinaa mun a jaay lu toll nii bu ma jaayee lu toll nii dinaa ci mun a fay yépp ñëw fayaat la yow tamit sa bor te dinaa am lu des sama poche loo xamante ne dinaa si mën a faj sama soxla. Entreprise ku koy sos dafa fekk nga bëgg ci am xaalis boo xamante ne di nga ci mun a sos fa fas say soxla. tey loolu la ñu andi lan mooy business plan ci exemple yi ak ci commentaire yi dinañ joxe ay modèle business plan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba beneen.